jariñu TV jariñu Sénégal seen bi leen di jox xibaari woor ca tang tang ba mbokento no diñu tam diñu tew lu sunu seen bi di jariñu TV jariñu Sénégal seen bi ngeen tam di fi tatane ay xibaar dalé nak jammu ci xibaar mu melni kon mbir mu xoromo lako daldi Sénégal yi daldi jappé gum buñu sukkandiko ci ki nga xamanteni nak mom modi Doudou Coulibaly nek ab journaliste muy daldi xamle ni bugan gay munta jek jek rek xey daldi am li nga xamanteni nak mom modi 10000 parrain mu nek nak mbir mo xamanteni nak ko Sénégal ñepp ngoy daldi partager ndax ka dañoo daldi japp ni mbir momé wurtu mëna daldi am mom Doudou Coulibaly daldi yëkëti ay kaddu jëmé ko ci ka xamanteni nak mom modi bugan gay dani kon dal la ngay daldi xamle ni prenance sax daldi wut tambali kon bugan gay dani lolé nga xamanteni ni daldi nakay am ngay daldi xamle ni ci atum 2019 lu won élection yoy nga xamanteni sax mom mi di bugan gay daldi wut won mujjé jappandi ci mom nek nak mbir mo xamanteni nak askanu Sénégal yépp ay réel la len def ñu daldi japp ni dal mom mi di bugan gay wurut daldi am li nga xamanteni nak mom modi 10000 prene mu nek nak mbir mo xamanteni dal Sénégalais yépp ñu koy daldi partager japp ni dal mbir momé munta nek lo xamanteni daldi nay am mu nek nak mbir yo xamanteni journaliste bi di Doudou Coulibaly moko daldi yëkëti mu nek nak lo xamanteni amana dana daldi metti nga xamanteni nak ñom ñoo daldi faré ka xamanteni nak mom moy bugan gay dani mu nek mbir mo xamanteni dal daldi nay doy war trop li mo gënalu na feus way leen di abonné tay aimé vidéo yi tay di ko partager ngir rek bëpp vidéo bo xamanteni daldi ngi koy duggal ngeen daldi bok ci ñinga xamanteni yeena koy ñëk jot jangé jëf ci and bi jëriñu TV jëriñu Sénégal jëriñu TV jëriñu Sénégal seen bi leen di jox xibaari woor ca tang tang ba